Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. man de ba ma oowee man damaa oo rek ma woo sama waay Ndiaye. man de kaay sabali woon na ma de. xaw ma lu xew na. moo tax man de dem rek bu déglu ko ba xam lan la. waaw ku la woo moom bu la joxul wax la. merci Diallo man maa leen woo tey nag parce que xam nga ñun école lañ nekk donc élèves yi duñ nekk fii di fay seen xaalis ba pare ñi leen di bàyyi ñuy def lu neex parce que suñu devoir la ñun ñu leen di suivre képp ku absenté ñu noté ko. képp ko xam ni def na ay cas d'indiscipline par exemple war a sol uniforme solu ko dañ koy signaler wala ki xam ni à chaque fois day ñëw en retard il faut que ñu woo ay parents rendre compte que ñoom ñi xam seen doom yi li ñu nekk di def école. parce que c'est pas évident aussi nag yéen parents yi ngeen nekk fii di sacrifier wu di reyante pour seen doom yi. nga leen weer bu nekk bu teewee ngeen nekk ñëw di dugal seen xaalis ba pare élèves yi du ñu nangu jàng. concernant Khadija, Salah, Elimane ak Aïssatou ay élèves la ñu xam ne ils sont parmi dans d'autres personnes mais seen problème mooy lan dañuy daw jàng la ñuy def daw jàng retard non Elimane moom moo leen di influencer uniforme moom duñ ko sol duñu nangu sol uniforme parfois sax gardien yi ne bu ñu leen di daal ci bont bi dañuy bañ dañuy dugg par la force di def forcing. loolu xam ngeen loolu mënul continuer parce que ñun école la dañuy veiller ci loolu discipline ça compte parce que ñoom bu ñu paree fii ci ay entreprise la ñuy dem donc lii ñun bu ñu ko saakaru même chose la ñuy jël yóbbu ko ci ay entreprise ak ba pare lan la ñuy wax fan la ñuy jàng ISMI donc ñun ISMI on ne fonctionne pas comme ça te on a tendance à dire que ñun on ne forme pas les chômeurs dañuy former ay nit xam ne bu ñu paree dañuy dem ci entreprise mën a liggéey wala ci seen propre entreprise mën a liggéey te loolu tant que pour mu am il faut que lépp lu ñuy def ñu dem ak discipline te sans la discipline aussi mënoo def dara looloo tax man en tant que responsable parce que da ngeen am confiance ci école bi ngeen indi seen doom weer bu nekk bu deewee ngeen di fay ngeen leen fayal donc du coup juste pour cela j'ai tenu nécessaire ma woo leen pour ngeen ñëw ma rendre leen compte xam ni exactement ñoom lu ñuy def ci école bi looloo tax ma woo leen nag. Ndiaye yaa déggal sa bopp de xam nga xale yi nan ñoo am jom Ndiaye ndax Ndiaye xoolal li ngay sacrifié wu ndax seen réussir man booy boobu man xaw ma booy rek sax xaw ma booy Elimane moomu noonu. c'est le cerveau moom mooy seen cerveau moo leen di influencer. franchement leen bàyyi mu neex uniforme du ko nangu sol parfois seen kii seen gilet bi sax xoolal ci sac bi lañ koy dugal bu ñu ñëwee rek ba ci buntu école rek ñu génnee ko dugal ko parfois sax duñ ko nangu sol dañuy dem classe moom rek dugg pour lan
saw man fi mu ne sama yaram yëpp fi mu ne saw xam nga ku mat kilifa nga. billaahi. ndaxte su la neexoon ngeen ne suñu xaalis rek la ñu compté ku jàng seet ku jàng siwul defu leen ko ne yéen yàlla teral na leen ba noppi bu la yàlla mayee dara nag nga ubbi lu mel nii jël ca xale yi ñu di ca liggéey xam ngeen ne lu baax ngeen leen bëggal. billaahi. waaye nag daanaa dégg ñu naan lu waaye def sa bopp ah waaye yow defoo yow yaa ngi koy sew xaalis rek toog na jërëjëf ci woote bi mais boo nu woowul woon lii du ñu ko xam. duñ ko mës a xam. billaahi. Xadisa nag la ma la jëloon wax di ko ca njort moom nit doo jur sa doom di ko bañ. waxoon nga ma ko de. jikkoom ngay xam. wallaahi waxoon nga ma ko. xam nga ni ismi gii ni mu ko waxe tàggatoo leen ay mbandaay déedéet. li ngeen bëgg ngeen koo leen tàggat bu fi génnee am palaasu boppam. loolu rek loolu la ci jublu. te la ma ca gën a neex mooy lii nga wax ni waxoon nga ko ca ba ma ko fi indi. ay billaay waxal na yàlla de waxal na yàlla de moom waxal na yàlla moom nga xamee ba léegi nii laa xamee il est comme ça. kontaan nañu nag. yal na yàlla yokk xam-xam. wéral cër yi. li si des. waaw ñu na. li si des. sa yow sa wàccuwaay jox na la ko yow. li nga warloo ak ñun ñëpp def nga ko. bu la neexoon doo surveiller doo wax doo gëstu. yaa ngi dégg waaye nag ñun ay innocent lañu woon xamuñu woon lii. man léegi nag jeex na. man jërëjëf. réccuuma li ma ko fi indee de. ñu ngi jégalu bu baax. li ma ko fi indee ñu ngi nii jégalu bu baax baal nga am. réccuuma ko. jërëjëf. kontaan naa ci yow. yal na leen yàlla yokk. moom nag la ka des nag. nan nga. nii nan def. bëgg ñu dara nekk.